xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës mu mel na nag baykat yi jamono ji jot nañu daal di ciblé waaye itam am kontante dalal li nga xam ne nag moom moo di seen xel ne gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk fas yéene nañu leen a dooleel ci mbay mi nga xam ne moom moo di mbayum gerte waaye itam ak lépp loo xam ne dafay jëriñ réew mi di réewum Sénégal. niki tey jii premier ministre daal dinay xamle ne kilo gerte des na ko jaayee li nga xam ne nag moom moo di 305 francs waaye itam fàttali leen ne ba tey kilo gerte mi ngi daan jar li nga xam ne nag moom moo di 280 francs mu mel na nag ak yokkute am na waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat yi bi lépp message dana nekk loo xam ne lu leen di bégloo la ndax kii nga xam ne moom moo di premier ministre waaye itam ak président de la république yóbbu nañu ko ci 305 francs maanaam njëg gi yokku na ci li nga xam ne nag moom moo di 9% kon nag jamono ji lii war naa dalal li nga xam ne nag moom moo di xelu baykat yi ndax gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk dañoo fas yéene dooleel li nga xam ne nag moom moo di baykat yi waaye itam xamle nañu ne bëgg nañu li nga xam ne nag moom moo di kilo gerte dem bay jar li nga xam ne nag moom moo di 500 francs kon nag loolee mën nañoo jàpp ne ci at yii ñu jëm li nga xam ne nag moom moo di kilo gerte mën naa gën a jëm ca kanam kon nag fàttali leen ne ba tey premier ministre waaye itam ak président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yóbbu nañ ci kilo gerte 305 francs waaye itam jëlee ko ci li nga xam ne nag moom moo di 280 francs